5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm ci xibaar kawteef bu rëy moo amati Adji Raby Sarr dal nay porte plainte ki nga xam ne moo di Assoura Fallou mi nga xam ne ñëpp ràññee nañ ko lool ci Sénégal muy def ay vidéo di défendre Ousmane Sonko ñu ràññee ko lool ci TikTok bi yi waral yëla mbir nag ba Adji Sarr porte plainte ki nga xam ne moo di Assoura Fallou ginnaaw bi nga ko invité fa fecc Sunugal 24 mu yëkkati woon ay kaddu jëme ko ci Adji Sarr di wax ne suñu demee procès public Adji Sarr nekk fa di dépassé Ousmane Sonko di ko wax lu mu ko warata wax dana jug fam toog dem rey Adji Sarr wax jooju nag nekk loo xam ne ñu bëri sax ñi nga doon wax ni daal am nañu fi taxaw ne Ousmane Sonko dañ ko war a rey te kenn defu leen dara te Adji Sarr mi nga xam ne tax na rek ay bakkan daal fi jugee ci atum 2021 kookee daal wax dëgg yàlla ñu ko wax dagan na moom nag ki nga xam daal moo di Assoura Fallou jamono ji nag daan nañ koy porte plainte Adji Raby Sarr nag yëkkati ay kaddu ci audio boo xam ne ñu ngi ciy dégg ay kaddoom muy wax ne ki nga xam ne moo di Assoura Fallou mi nga xam ne daa waxoon ne dañ ko war a rey daal dañ ko war a jël si ca sansa ginnaaw bi waxee loolu dañ ko waroon jël si kenn waru ko bàyyi muy fanaan sax këram loolu nag nekk loo xam ne ñu bëri ci Sénégal yi ay ree la leen def moom Adji Sarr nag mooy kan ba xam moom nit ñi ba xam moom Sénégal moom mi nga xam ne daal tax na daal ñu bëri jamono ji jaxasoo kenn xamul looy def ndax Adji Sarr dafa yëpp Sénégal yi moom mi nga xam ne rek tax na ñu bëri ñàkk seen bakkan ci atum 2021 moom nag amul lenn lu muy wax moom Adji Sarr loolu nag nekk loo xam ne yenn ci ay sénégalais ñoo ko xamal ki nga xam ne moo di Adji Sarr ci mbirum Adji Sarr la ñuy des ak Baye MC Niass mi nga xam ne yóbbu nañ audio ci ki nga xam ne moo di siis ba nga xam ne moo ko woolu woon nag ngir diglu ko ci dossier bi moom nag daan na jël ab kale fekk nag def na ci lépp loo xam ne rek mooy audio yoo xam ni ay complot yoo xam ne dañ ko doon complot Ousmane Sonko rek mu jox ko siis ba ko woolu woon moom mi di Baye MC Niass mu di audio yoo xam ne Adji Sarr moo cay wax rek di ca leeral lépp loo xam ne rek moo di complot biñ complot Ousmane Sonko waaye nag jamono ji daal amul benn audio boo xam ne génn na ci loolee bañ man koo partagé ci internet bi jamono ji nag Sénégal yëpp moom la ñuy xaar mu yooyale audio yi nga xam ne Adji Sarr ana koy wax ci Mamour Diallo ak ki nga xam ne moo di maître El Hadji Diouf mi nga xam ne moo di avocat voilà kon mbokk yi jox leen dig daje beneen incha allah 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf caani beeg 5M TV Sénégal. 5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo.